jaare bi ci pigeon yi waaw pigeon bi soo amee jaare ba boo nga gaawal ko parce que dafa am feebar yoo xamante si nii jaare da koy provoqué su fekkee pigeon bi dafa jaare mën na ko indil trichomonose wala salcomonose wala coccidiose wala peste feebar yooyu noonu mën na ko dal 3 jours su jaare bi defee 3 jours feebar yooyu mën na koo dal waaw jaare bi nag bu lu koy waral mën nañu manqué vitamine mën nañu manqué ay minéraux pigeon yi tamit li ñuy lekk ak si li ñuy naan waaw loolu tamit mën na leen a provoqué ñu am jaare waaw su fekkee da nga see bëgg a mucc na da ngay wutu vinaigre de cidre soo amul vinaigre de cidre nga daal di utu lem ak limon ak tuuti xorom nga def ko si ndox mi yi naanee waaw nga maral leen nag soo leen maralee ba pare nga daal leen koy jox ñu naan ko mais garabu olof yi tamit mu nga see utu aloe vera yomb na ak xasum xay boo demee si marché di nga ko am wala neb-neb tamit sungufu neb-neb bi waaw léegi bu dee aloe vera bi di nga koy utiliser aloe vera bi 5 litres ndox nga wut 5 litres ndox mooy benn caru aloe vera soo tàngalee ndox ba mu tàng nga teg ko nga daggate aloe vera bi nga def ko si nga bokk noonu ba mu sedd léegi nga ba xam ne sa loxo ñeme na ko nga dugal ko nga jàmb ko ba mu bàyyi soo ko jàmbee ba mu bàyyi léegi nga jàmb ko ba mu bàyyi soo ko jàmbee ba mu bàyyi léegi nga daa koy xeent ndox mi soo xeentee ndox mi nga yokkaat si 1 litre ndox léegi nga daal ñoom it da nga leen di maral bu dee aloe vera bi tamit da nga leen di maralaat nga maral leen ba côté naaj bu tàng nga xam dañuy mara naan léegi nga jox leen ko ñu naan waaw bu dee neb-neb bi nag benn kuddu neb-neb ngay wut 1 litre ndox même chose tamit da leen di maral nga bokk noonu ba 2 heures 1 heure de temps 2 heures de temps wala nga def ko mu fanaan nga xëy teg jox leen ñu naan waaw loolu tamit baax na si trop boo jógee si traitement yi nga wutal leen vitamine waaw utal leen yenn garab yi ñu naan ko. waaw mbokk mi doon laaj naan dafa am pigeon bu dof pigeon du dof maladie boobu maladie salmonellose day dem ba day tourner bopp bi loolu mooy torticolis waaw pigeon du dof ñi xamul rek ñoo koy tuddee ne day naan dafa dof salmonellose daf koy def waaw da nga koy traité salmonellose rek boo amee antibiotique bi ñuy wax Rosacolis wala Kinocol wala Norflox waaw boo demee si vétérinaire laaj leen ko dinañ la wax na nga koy utiliser mais lii gën mooy pigeon bu mu dal nga ber ko waaw di nga koy ber casé ko foo xam te ni dafay am naaj waaw pigeon du dof maladie la rek séquelles yooyu moom maladie bi mooy def noonu dina koy def jaare dina koy def ay yeneen signe waaw ni muy tourner bopp bi noonu di koy kii noonu loolu mooy torticolis bi mooy séquelle maladie bi waaw di jéem a gëstu feebaru pigeon yi baax na si mais buñ nee la lii dafa dof rek waaw nangam mais pigeon moom du dof waaw ni maladie boobu du feebaru dof de waaw day wàlle nag day wàlle. waaw sama gars yi di ziaraat waaw kii mbokk mi doon wax ne pigeon bi dafa commencé boofu gémmiñ gi du tooy wala coryza la waaw coryza la daf ngay fexe ka isolé ko waaw fexe isolé ko traité ko coryza nag Telodox moom baax na si wala Telodox plus waaw boo ko amee boo amul yooyu noonu nag boo amee vinaigre de cidre daf koy traité boo amee laaj ak limon daf koy traité waaw mais nga ut antibiotique ba Telodox plus ba pare après boo koy defal garabu olof yi laaj ak limon mu bañ a wex yenn wex yi aussi tamit waaw nga ko koy sol dina ko traité waaw yooyu ay maladie virale la boo ko gisee mu dal benn pigeon rek lii gën mooy nga isolé ko waaw mettre ko en quarantaine jëlee ko kaaf boobu noonu ber ko moom kese di ko traité ba mu wér traité waale yeneen pigeon yi yëpp boo ko mënee sax. waaw champion bi ci la nekk baa nga am jàmm waaw yow mi doon laajte variole bu di fekkee say pigeon dañoo am variole waaw da ngay wutu acide phénique waaw boo amul acide phénique nag 3000 lay jar waaw ci vétérinaire yi boo amul acide phénique nga wut Tapson wala antibiotique bi ñu naan Norflox
waaw yooyu baax na si trop boo ko seexalee Dapsan bi nga joxoon Norflex waaw après bouton yi nag danga koy bës nga xoos ko ba mu set ba mu naaj après nga wut aloe vera boo wutee aloe vera danga ko siy def aloe vera dina ko wax gaaw na si wala boo amul aloe vera nga wutu carbonate waaw nga wut carbonate nga def ko si waaw baax na si trop waaw macha allah. waaw champion bi jaar nañ la yaa ngi si jàmm Alioune jaar nañ la waaw bu fekkente ne daf ko judduwaale foofu moom mënul wér bu fekkente ne dafa kii mën na ko traité mais du gaaw wér nag de waaw xam nga paralysie bi fa la toll nag si tànk yi mais mën na ko traité na fexe ut Inde 25 ay jaay paa yi jaay garab ñi jaay téramycine ak yooyu noonu ñoo koy jox ñoo koy jaay waaw mu koy jox 2 matin 2 soir waaw traitement bi nag gaaw. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.